Fidèles téléspectateurs ñu ngi ci la dernière partie de cette émission comme ni ñu leen ko waxee ci début bi chroniqueur du jour bi aujourd'hui il s'agit de Mame Birame Wathie comme chaque lundi rek miin ngeen ko dañuy waxtaanee wàllum géopolitique bu ñu ko toppee rek dañuy xam fi tolluwaay international bi tollu l'actualité internationale géopolitiquement donc ñu nuyu ko bu baax l'éminent bàyyi la nga nuyoo askan bi. maa ngi lay fay soxna Salma di nuyu Seydina Omar Ba ma fekk ci plateau bi di nuyu sénégalais gambien ak waa Ndiarème yi may seetaan. oui gambien yi moom maa ngi leen di ziar bu baax a baax gars yi temps yi moom am naa say xarit yu jàmbaare macha allah di leen jox seen wàccuwaay alors ci ak géopolitique boobu Mame Birame tey nga war a def une interrogation wala taxaw seetlu ci peuple malien ak géopolitiquement la politique qui se passe là-bas pourquoi les opposants s'agitent actuellement. waaw effectivement maa ngi doon xalaat ne sax puisque Tchadiens yi ñu ngi préparer seen élection présidentielle bi nga xamante ni c'est fixé au 6 mai ce serait intéressant ñu wax ci mais la dernière fois puisque dama démarré woon ci problème bi bof du ma ne problème sax mais situation bi am Mali ma ne woon nañu ko yeggale benn yoon donc la dernière fois ñu ngi doon insister surtout ci solidarité bi nga xamante ne ni dañ ko nemmeeku chez les occidentaux nga xamante ne ni kenn ci ñoom sax dina tooñ ba mu leer àdduna bi yëpp ne ñu moo tooñ mais du tere ñoom ñu continuer di ko faral c'est l'exemple d'Israël nga xamante ne ni tooñ ci la dëkk te jusqu'à présent da ngay seetlu ne américains yi ñu ngi ci ginnaawam européens yi ñu ngi ci ginnaawam donc ma ne solidarité boobu nga xam ne dañ koy nemmeeku chez les occidentaux lan moo war a tere ñu nemmeeku ko fii en Afrique solidarité entre États déjà mais également solidarité ci biir état bi maanaam nga xam ne Nicolas Sarkozy ñëpp xam nañu ne Marine Le Pen c'est son opposant bi nga xamante ni Israël attaqué na Iran ba Iran di riposter Nicolas Sarkozy ñaxtu maanaam dénoncer attaque boobu nga xamante ni riposte boobu nga xamante ni Iran def na ko Israël nga gis Marine Le Pen en tant que son opposante mu mënoon a jël position boo xamante ni bokkut ak bu Macron mais mu ne day dénoncer riposte bi nga xamante ni Iran def na ko pour tout simplement conformer wu ci doctrine bi nga xamante ni mooy bu France ma ne léegi pourquoi dans nos pays africains non seulement amul solidarité entre les États mais bu ñu demee ba ci biir sax bu état bi jànkoonteeg benn difficulté nationale da ngay gis ne day am benn divergence de point de vue entre les acteurs politiques te loolu tey jii nii dañ ko seetlu au niveau du Mali ba may wax nag la semaine passée boobu sax daanaka le général Lecointre waxagul nga xamante ne nii day ñëw gën a conforter man idée bi ma amoon comme quoi que ne Maliens yi dañoo war a def benn say àndandoo def de sorte que souveraineté bi ñuy woote nekk une réalité ci diggante bi kooku di le général Lecointre exprimé wu na ca fële ca Figaro di expliquer comme quoi que Europe mënul dem sans l'Afrique et que dans 10 ans au maximum 20 ans ñoom ils seront obligés ñu revenir en Afrique en tant que colonisateur mu ne mun nañ ko jaarale ci wàllu jàmm mais également mun nañ ko jaarale ci wàllu xeex arme léegi buñ demee ba nga xamante ni mais kàddu yooyu moom c'est fort ëpp na waaw c'est fort mais dans tous les cas ñoom li seen yéene la ñuy wax parce que ñiy xeltu xam nañu ne Europe mënul dem sans Afrique tey jii nii di nga dégg ñu naan la France mooy telle puissance au niveau du monde te daanaka lii tax nga mën a constituer une puissance maanaam ressources yi lay permettre nga yegg ci puissance boobu France daanaka amul ci dara lépp biir Afrique la koy xëccoowee la preuve mooy bërki Dembo Ndiaye ba ñu jógee ba ñu leen dàqee Niger sax laay wax nga xamante ni amatuñu accès ci uranium boobu nga xamante ne nii seen société bu tudd Areva te léegi mu tudd Orano mu ngi koy exploiter depuis 1957 ba ñu demee ba amatuñu accès ci uranium boobu doon leen permettre ñuy alimenter seen centrale nucléaire yi leen di jox courant daanaka français yi dañoo commencé nekk ci ay jafe-jafe donc mu leer la ne sans Afrique Europe moom seen niveau de développement bi ñu am mënatu la nekk moo tax effectivement ñu ne seen bakkan la ñu teg pour continuer di contrôler Afrique léegi nag yow soo nekkee africain nga dégg ab général parce que kii wax noonu nekkul n'importe qui bu nekkoon ab acteur politique français la nga ne kii kat xëy na ab vision am rek lay joxe xëy na lu muy wax noonu du am benn impact ci politique bi nga xamante ni France mu ngi koy mener en Afrique mais bu ñu la nee kooku c'est un général
nga xamante ni entre 2017 ba 2021 moom moo nekkoon le chef d'état-major général de l'armée française en même temps à 3 reprises je pense que nekk na chef de cabinet militaire bu premier ministre su France donc kooku c'est pas n'importe qui donc bu demee ba wax loolu jàpp naa ne africains yi loolu daf leen a waroon a pousser à ce que ñu xoolaat véritablement seen taxawaay xam ne adduna bi dafa am ñu ko bokkal te ñooñu ñu ko bokkal suñu sañoon ce serait une Afrique sans les Africains. léegi nag loolu bu dekkee am na quelque part nga gis ne Mali depuis un certain temps ñoom seen dirigeants yi ñu ngi xeex pour yegg ci benn souveraineté bi benn indépendance bi benn moom seen bopp bi. nga dégg quelque part ay acteurs politiques di ne transition bi doy na dañu bëgg militaires yi dem ñu organiser élection le plus vite possible. donc da ngay tegaat comment dire la balle au centre jéem a xool Mali fan la jógee. parce que la dernière fois doon naa fi expliquer ne en 2012 bi ñuy fal le président Macky Sall boobu coup d'état moo amoon au Mali Amadou Toumani Touré nekkoon en tant que président de la République mu dese woon ko daanaka 3 mois pour mu dem ci la ñoom Amadou Sanogo ñëw def coup d'état lan moo waraloon coup d'état boobu en 2012 c'est parce que européens yi du moo ne européens yi sax OTAN laay wax de manière générale les occidentaux ñoom ñoo déstabiliser Libye bi ñu déstabiliser Libye mobiliser seeni terroristes ne dañuy fexe pour jëlee fa Mouammar Kadhafi loolu bu mu amee ba ñu ba dégradation Libye am ñi nga xamante ni ñoo nekkoon des combattants foofu doon jàmmarloo Kadhafi ñu ci bëri dañoo retourner ci en Afrique moom moo waral daanaka ñu déstabiliser dans un premier temps le Mali parce que en 2012 ñu ngi naan Niger ñu ngi naan Burkina mais en 2012 c'était Mali d'abord. te au nord la ñu nekkoon daanaka ci côté Tessalit yegg si wuñu woon sax Kidal bi nga xamante ni loolu am na waa CEDEAO taxawu Amadou Ya Sanogo ne ko il n'est pas question que militaire di téye le pouvoir il faut que nga organiser transition le plus vite possible. ce qui s'est passé mooy effectivement Sanogo boobu dafa topp ci waxu waa CEDEAO deful sax 2 mois de transition daal di joxe pouvoir bi ay civil daal di ko yor comme ni ko maliens yi bëggee. mais civil yooyu bi ñu jëlee pouvoir bi lan lañ ci def. au contraire terroristes yi nga xamante ni au départ au nord la ñu nekkoon à Tessalit ak Kidal dañu dem ba dépasser Gao dépasser Tombouctou dépasser Sikasso récupérer 80% du territoire malien. 80% du territoire malien. léegi ñu dem ba nga xamante ne ni daanaka dañu xaaj Mali ci digg bi zone bi nga xamante ne ni jàpp nañu ne foofu la or bi gën a bëree terroristes yi teg fa seen contrôle état Mali du fa feeñ. amul gouverneur amul préfet maanaam drapeau Mali du fa flotter terroristes yi def ko seen yëfi bopp. loolu duré na presque 10 ans te bi muy duré 10 ans yooyu Barkhane mu ngi fa avec plus de 5000 hommes. MINUSMA mu ngi fa avec plus de 10 000 hommes. G5 Sahel mu ngi fa constitué de 5 pays. mais également force Takuba ngi fa nga xamante ne ay forces spéciales Europe ñoom ñoo ko constitué maanaam 5 forces yoo xamante ne nii boo calculer li ñu am yépp ci ay hommes ëpp nañu 30 000. ak des moyens sophistiqués yoo xamante ni mën na leen a permettre sax man dama doon wax ne xam nga bu nekkee ab forêt la Casamance mën nga xalaat ne ñi ñuy jàmmaar lool mën nañu laqatu ci biir forêt bi mais ab désert boo xamante ni normalement ak ñoom seen drone yi ñuy wax ak yooyu melentaan sax su doxee dañ ko war a gis mais terewul terroristes yi yor ay contingent moto mais di attaquer militaires yi di leen di dàqe ba ñoom Amadou Ya Sanogo nord bi ñu nekkoon en tant que militaire malien mënatuñ ko téye daw ñëw ci capitale bi. léegi bu ñu demee ba nga xamante ne ni te coup d'état bi nga xamante ni moo fa mujjee am ñu teg ko ci kaw Ibrahima Boubacar Keïta moomu doomam moo jiite woon commission ci assemblée nationale bu Mali commission finance ak armement mu leer na leen ne armée Mali bu nekkee ne dañ koo war a jox ay moyens daanaka foofu lay jaar. booy boobu depuis coup d'état ba ma nga Espagne di guutaandaat ak des milliards yoo xamante ni ay armes la waroon a jaar. léegi nag bu nekkee ne jaar nañu ci situation boobu yëpp léegi comment dire Assimi Goïta ak colonel yi mu àndal ñu ñëw à la suite d'un coup d'état boo xamante ni ci révolution populaire la déparé parce que maliens yi ñoo génnoon en masse bëgg que Ibrahima très bien ñu jëlee fa Ibrahima Boubacar Keïta ci biir manifestation yooyu ma rappelé ne amoon na 18 morts
yoo xamante ni dañ leen doon réprimer pour manifestation bi du am. Donc ci circonstances yooyu le coup d'état amee maanaam ñu wax ne militaires yi ñoom dañu ñëw atte population yi ak politiciens yi nga xamante ni ñoom ñooy ngànkoon nguur gi. léegi ci diggante bi MINUSMA jëlee nañu ko fa. jëlee nañu fa Barkhane G5 Sahel Mali génn na ci ba dàq nañu Takuba léegi seen territoire bi nga xamante ne ni terroristes yi jëloon nañ ko 80% ñoom ñu dem ba récupérer daanaka les 100%. ñu ne léegi lenn moo des dañuy consolider véritablement cette souveraineté là bi nga xamante ni ñu ngi koy commencer féete. mais Mame Birame est-ce que consolider cette souveraineté wala ak ñoom situation bi ñu jaar yëpp aussi ànd na ak seen doxalin actuel bi parce qu'on a vu que nag autorité malienne yi tere nañ la presse ngir ñu couvrir l'opposition ñu ne déeta waaye ñu dissoudre une coalition de l'opposition yooyu aussi est-ce que bokk na ànd na ak ñoom xeex bi nga xamante ni xeex nañ ko ba tey jii di xew Mali am fa. waaw ànd na bien entendu puisque boo xoolee militaires yi ñoom newuñu ne élection du am mais comme ce qui s'est passé en 2012 nga xamante ni bi militaires yi toogee dañoo wax ba ñoom ñu jógee fa après 2 mois tout simplement de gestion ñu bàyyi les acteurs politiques ñu ñëw ci ginnaaw ce qui s'est passé mooy dañoo jaay Mali. Aujourd'hui bu nekkee ne ñoom agsi nañu ba récupérer pratiquement 100% du territoire malien. ñu ne léegi comme ñoom nu ñu ko waxee ñu dellu en 2012 dañuy joxe pouvoir bi à des civils yoo xamante ne nii bu ci kenn ñëwee nekk par exemple marionnette de la France nga xamante ni moom intérêt mooy nu ñu diviser Mali de sorte que or bi nga xamante ni moo nekk au nord te sax or lañ daan wax mais léegi y a du pétrole y a du l'uranium y a du lithium ressources yooyu yëpp découvrir nañ ko foofu léegi qu'est-ce qui va se passer ñoom militaires yi après 10 ans dañuy demaat reconquérir terrain boo xamante ni ñoom nangu woon nañu ko ba pare loolu ce serait irresponsable. moo tax ñu ne newuñu ne élection du am mais dañuy def de sorte que suñ lay organiser nañ élection kii gagné le pouvoir bu ñëwee du amati possibilité jaayaat Mali comme nu mu demee woon mais du am également possibilité parce que li nga xamante ne nii moo gën a indi complications yi mooy les accords d'Alger bu ñu signé en 2015. nga xamante ne ni daanaka day consacrer la division du Mali en 2 benn territoire boo xamante ne nii dañu ne waa comment dire Touareg yi ñoom ñoo koy laaj tuddee ko Azawad loolu boo seetloo maanaam c'est pratiquement 3/4 du territoire malien ñoom loolu la ñuy laaj alors que ñoom matuñu sax 1/10 de la population du Mali mais loolu yeneen considération la li nga xamante ne ni jar na taxaw tout simplement mooy wane ni Mali fu mu jógee dafa sori daanaka demoon nañu ba à un moment en 2012 ñu ngi naan terroristes yi doon nañu jël sax Bamako la capitale bu nekkee ne ñoom toogaat nañu tey ba ne capitale boobu noonu waxatuñu ay waxam sax dem nañu ba au nord Kidal bi nga xamante ni depuis 7 ans drapeau Mali flottéwul foofu. ñu ne récupérer nañ ko léegi yaa xayti organiser nañ comment dire dialogue intermalien parce que quelque part bu nekkee ne gagné nga par les armes noonu ni nga ko mën a consolider mooy la discussion waxtaan. léegi ñoom bu nee dañuy woote waxtaan boobu parce que ñoom dañu génne ñetti seen doctrine ñett la ñu ne premièrement il faut que nga reconnaître que Mali état souverain la ensuite nga nangu ne Mali am na droit am partenaire bu ko neex parce que li nga xamante ni moo ko gënoon a boole ak les français mooy que français yi dañu ne Wagner amul droit. di ñëw biir Mali ñu dem ba nga xamante ne nii daanaka da ngay posé wu la question sax est-ce que Mali bi nekkul français yi daanaka ñoom ñoo ko moom ba di dogal la nga xamante ne nii moo leen fa neex mais bu ñu demee ba nga xamante ne nii comment dire récupérer nañu territoire boobu woote un dialogue boo xamante ni pour man moo war a conforter cette conquête là militaire léegi yaa xayti les acteurs politiques du ñu participer ci processus boobu ànd ak ñëpp te xam ne élection moom àla kulli aali dina am parce que man li ma gëm mooy élection dafa war a am man li ma gëm mooy civil moo war a jiite mais dans tous les cas bu ñu ñëwee tey bëggu ñoo gëmloo ne les militaires maliens yi nga xamante ni ñoo def coup d'état bi comme que récupérer nañu ki daal dañoo war a dem toogi na le alors que sànq maa ngi lay wax ne ñoom gis nañu ne daanaka biir Afrique amul benn solidarité boo xamante ni wane nañu ko pour jàppale leen bi nga xamante ni metti woon na ba ñu jàmmarloog terroristes yi au contraire dañu gis ne
pays yi nga xamante ni ñoo leen wër surtout yi si bokk CEDEAO waxuma ay Mauritanie yooyu mais yi si bokk CEDEAO dañu taxaw door leen embargo boo xamante ni tey bu ñu naan Mali am na ay coupure de courant yu bëri embargo boobu am na ci solo bu mag a mag puisque c'est comme au Sénégal seen système électrique daanaka nu mu tuddati hydrocarbure moo koy alimenté boo xamante ni extérieur lay jógee ci la ñuy basé wu pour mën a defar courant mais loolu yëpp pour man c'est des détails li nga xamante ni moo ëpp solo mooy que le Mali doit être un et indivisible. Est-ce qu'ils sont en phase avec la population? Parce que man j'ai des amis qui sont au Mali mais ñoom actuellement nii ñoom fu mu toll nii waxtuñu dara ci politiciens Goïta la ñu gëm boo demee ci camion yi moom la ñuy teg boo demee un peu partout ci biir dëkk bi Assimi Goïta la ñu gëm ñoom mais pas les autres politiques. merci Seydina précision la bu am solo parce que ñenn ñi dañuy jàpp ne militaires yi li ñuy def dañ ko def sur le dos du peuple malien. Ok. Alors que tel n'a jamais été le cas déjà maa ngi lay wax ne coup d'état bi pour moi il a fallu que peuple malien génn ci biti di manifester ñu leen di rey. tey jii nii politiciens yi nga xamante ni ñooy woote élection bu ñu leen bàyyi woon sax ne leen garaawul kenn terewul leen ngeen def activité woote leen manifestation man gëm naa ne mënuñu mobiliser les Maliens parce que quand même Maliens yi ñoom seen bopp le peuple malien xam na fan la jógee te tey bu ñu toogee ba ñu naan ay y a plus de 200 partis au Mali comme ça se passe ici au Sénégal nga xamante ne ni yow bu nekkee da ngay woote démocratie ngay xool pays européens yi ñoom naka la ñu tëggee seen démocratie France soo fa demee mën nañ la wax gauche droite mais du weesu 10 partis politiques États-Unis soo fa demee ñaari partis politiques daanaka ñoom ñooy xëccoo le pouvoir tout le temps léegi ñoom ñu bëgg a wax ne 300 partis la ku nekk di woote sa manifestation quelque part au moment où leer na leen ne menace bi mu ngi foofu continuer di nekk parce que terroristes yi nga xamante ni ñu ngi woon à Kidal nekkul ne dañ leen a jeexal tàkk dañu leen a dàq ñu déplacé wu te pareeguñu ci xeex bi nga xamante ni moo leen taxawoon a jóg léegi bu nekkee ne topp nañu rythme acteur politique yooyu ne léegi ku nekk mën na def activité bu ko neex ñii di sabar fii ñii di fuural fii ñii di meeting fële mais loolu mën na indi benn jaxasoo boo xamante ni terroristes yi dañuy profité ci loolu pour continuer di def seen exaction léegi moo tax ma ne ñoom ñëpp dañu war a delloo la balle au centre surtout suñu déggee le général français là di wax comme quoi que ne dañuy dellu siwaat pour coloniser leen pour man dañoo war a def benn say jàpp ne kat li lee seen intérêt mooy un Mali uni et fort te loolu pour moi mais noonu la demee sax politiciens yi gën a yëngatu mooy ñi nga xamante ni une deux trois ñu dem Abidjan waxtaan nag Alassane Ouattara mi nga xamante ne ni tey jàpp naa ne bokk na ci taalibe France yi gën a mag donc discuter ak moom retourner si biir Bamako pour tout simplement créer foofu benn tension boo xamante ni pour man àndul ak sécurisation du pays tout simplement. En tout cas waxtu wi xooj nañu mais on a vu que Mali wi jeex na Mali jamono ji moom bëri na mesures yi ñuy jël bokk na si aussi rappeler yenn ci seen ay ambassadeurs bokk na ci 9 pays benn bi Sénégal. waaw tout à fait il faut que ñu gën a expliquer nit ñi parce que gis nañu ne ñu gën a expliquer pays yi leen wër parce que gis nañu ne daanaka les acteurs politiques yi nga xamante ni ñooy woote foofu ay manifestations et tout ça daanaka dañu am ay accointances ak dëkk yi ngay lim noonu dañuy jógee bof Sénégal sax peut-être am na changement de régime mënu ñoo wax ne ce qui était valable hier moo valable tey mais ce qui est sûr et certain te am na lu koy matérialiser benn entretien téléphonique bu am diggante Alassane Ouattara ak benn opposant malien ñuy wax comme quoi que ne prix yi mu ngi cher armée bi mënatul a téye bientôt population yi wàcc ci mbedd mi parce que attanuñu nu mu tuddee amatuñu sax lu ñu jëndee lu ñu lekk donc di yéene seen dëkk lu bon pour tout simplement am possibilité déstabiliser. macha allah waxtu wee ñu xoj rek mais xam naa di ngeen ci yeneen taxaw seetlu parce que le cas Mali intéressant l'Afrique yëpp donc nekk na ñoo xamante ne en tout cas war nañ leen bàyyi xel parce que ñu gëm seen bopp lañ te ñu ngi dox pour souveraineté am seen réew di la jaajëfal Lemina. merci beaucoup Salma ba lundi prochain. waaw incha allah di la jaajëfal di jaajëfal aussi meilleur homme Seydina Omar Ba ci participation yi ak intervention yu am solo yi mais noonu laay jaajëfalee aussi.